de sang ak torture loolu suñu wareef la pour ñu enquête ko te ñu ngi ciy liggéey xëy na ñuy yàkkamte nañu mais comme ni may wax toujours dossier de justice dafa neex a yàq moo tax soo koy liggéey da nga koy liggéey ak xel bu dal ak xam-xam ak topp lépp ni mu waree ndax mën nga dem ba ci kanam rek mu yàqu ndax awla woon yoon ni mu waree kon loolu dafay am solo ñu koy wax ni enquête yi nga xam ne yi def loi d'amnistie les crimes de sang mooy rey nit wala torturer nit c'est imprescriptible fu mu yàgg yoon mën a dal ci kaw kam képp koo xam ne ki tax nga ci war nañ ko leeral Sénégalais yi xam ko balaa ñuy mën a wax ni ni ñu juboo ni ñu yëm kanam mais lu benn bakkan bu ñu jël rek war nañ ko leeral kon loolu ministère laa ci mi ngi ciy liggéey beneen bi mooy li nga xam ne ni dafa nekk préoccupation Sénégalais yëpp muy mbirum maison lieu de détention yi c'est-à-dire que nit ñu yoon teg seen loxo ñu ne ci prison yi mu nekkoon loo xam ne dafa toll woon fa xam ne dañu dem bay tudde le mot paquetage kon nit ñi dañu bare woon ci prison yi bi fi Macky Sall di jóge mu fees del ñu waroon xool nit ñi génn nañu mais ba tey des na mais dafa am loo xam ne dafa am Sénégal depuis indépendance mu ci tabax prison parce que dañu ni prise de la justice bu tabaxee prison xëy na moo ci dugg waaye rek ba defalee dara yow doo ragal dara prison waaw donc boobu ba léegi tabaxuñu woon prison te nit ñi yokk xam nga depuis indépendance ba tabaxaloo prison te prison yi am yi à part de bés ay kër lañu rek yu ñu jëloon transformé ko kon mu indi benn jafe-jafe bu rëy ci population carcérale mais ba la population carcérale bi ñu ko seetloo dafa bare ay yoo xam ne yi moom lañ ci gis ni jafe-jafe nit ñu bari ñi du nekk affaire prison dossier yi dañu bare te kenn jëndiwu leen te dossier yi lu ko waral magistrat yi dañu doyul dañu faroylu magistrat yu doy mais beneen bi mooy tamit dafa am ay yoon yu bari yoo xam ne yoon daf ko may ay alternative à l'incarcération c'est-à-dire que nit boo ko jàppee bu dee dafa def ay délit am nga yeneen yoon yoo ko def du tëj moo tax ñun semaine il y a 10 jours dañu dajal def benn lël boo xam ne bi c'est la première fois ci justice ñu indi président de cour d'appel yi président TGI yi juge yëpp ak procureur généraux yi ñu toog ni nañu toog ñu waxtaan lan la loi may pour que nga mën ko jël mu nekk alternative pour tëj nit l'alternative à l'incarcération pour ñu xool ko mën ko appliquer ministre de la justice rek li ñuy wax rek libération conditionnelle par 10 lañ ma ci indi te libération conditionnelle mooy ku ñu jàpp ci délit ñu ne la teg nañ la ñeenti at soo defee ñaari at te nga am comportement boo war nañ la mën a libérer mais kooku da nga koy xam nga bind lettre ñu libérer la mais man libération conditionnelle yi may indi bu dee kii nit ki dafa ñetti at fekk balaa ma koy jot juróomi weer a koy dese fekk na mënoo la génn bu yàgg kooku liggéey la boo xam bi donc dama taxawu donc administration pénitentiaire ñoom ñoo war a liggéey dëkk bi taxaw leen jàppale parce que du tëj nit rek war nañ leen accompagner ba ñu xam seen droit bu ñu amee comportement bu war ñu mën a bind indi ko ci ministre de la justice mu wàññi prison yi kooku yoon la beneen bien sûr grâce yi président joxe woon na ci kii xam naa ne loolu tam bokk na ci li wàññi nit ci prison yi beneen bi moo di ni tamit dossier yi nga xam ne dañu fi toog bare lool am na ñu bare ñoom dañu leen jàpp kenn attewu leen man bi ma ñëwee dama ne bëgg naa ci lu gaaw a juridiction yi ngeen éliminer ma dossier yi baral leen et entre 6 mois dossier yu bare génne nañ leen donc ñi ngi liggéey bu rëy pour fexe ba prison yi ñu wàññi ña fa ne am na ay yoon yu bare yu mën a def pour ñu wàññi ko bu ko defee ñu mën a améliorer condition wu ñi nekk ci prison yi parce que li nga xam ne bi état bi ñu koy joxe même au niveau africain wala au niveau du Sénégal par tête d'habitant rek dafa tuuti yokk na nag tuuti mais dafa tuuti ba tey pour ñu mën a nit ñi mën a nekk ci condition yu baax mais donc loolu dafa nekk lu am solo te ñu bu ñu xool statistiques yi dama koy wax toujours petit sa dañu xool ni statistiques yi boo xoolee boo jëlee téeméeri yi te loolu dafa teg li ñu war a xam ñun sénégalais ñu mën a gën a xam naka la ñu mën a sukkandiku ci jigéen ñi ci gën a defar jikko yi defar réew mi parce que boo xoolee ni téeméeri prisonnier bu nekk jigéen ñi ñett lañ ci
3,7% ñooñu mooy ay jigéen ci prisonniers c'est-à-dire boo demee téeméeri prisonniers ñetti ñoo ci jigéen te jigéen ñi jàpp ñi ngi ci bare ñii ñu rey seen doom lañ infanticide ñii ñu tontine yi bor yi dégg nga ñu jox la tontine géré wu loo ko mu waree la wala ñi nga xam ne ñi dañu leen ànd ak seen frère wala seen copain dëkk leen drogue ànd ak ñoom ñu jàpp leen ci kon damay wax ne loolu dafa jara xam ñu xam ne jigéen ñi jikko bi ñu am ak qualité yu ñu am ba xam ne population bi ñu sommes 50% mais kenn gis leen ñu bari ci prison yi loolu dafa wax ni kon bu ñu nee xoolaat jikko yi di defaraat seen réew mi war na bokk lu ñu xam ñu gën a sukkandiku jigéen ñi pour la paix sociale waxuma nag ñenn jigéen ñi tas àdduna mais Sénégal dafa am ay jigéen ñi nga xam ne yii ñi ngi am ay jikko yu rafet ci yar doom yi ci topp diine bi ci rafet jikko yi ci nas puso jubale def lu jub moytu dem ci yoon moytu ñu lay tëj moytu ñu lay jàpp parce que ku def lu ñaaw rek ñu jàpp kon loolu tam war na bokk ci ay statistiques ma koy yu ñu xam pour que ñu xam ne jigéen ñi bi ñu leen di jox responsabilité au niveau politique au niveau financier au niveau administratif au niveau à tous les niveaux mérité nañ ko parce que am na lu ñu wane ci société bi muy mandarga ci Sénégal c'est pas comme ça dans tous les pays beneen bi nga xam ne bii ñu ngi ko doon liggéey ci ministère de la justice mooy affaire digitalisation dégg ngeen tey ñu wax digitalisation au niveau du Sénégal mais boo xoolee digitalisation bi li ci ëpp ministère de la justice parce que boo xoolee ministre 98% presque digitalisation bi ngeen dégg ministère de la communication dugg ci ministère de la justice la jógee ndax bi ñu ñëwee itam nañ ko gën a accélérer rek ñu leen di jox leen ñu ay résultats pour ñu mën a oyofal Sénégalais yi nga xam ne dañuy soxla certificat de nationalité dégg nga dañuy soxla seeti ay malade ay seen ay prisonniers en prison di rang di xaar lu yàgg dégg nga ak yeneen këyit yu ñuy soxla bu ñu ko digitaliser parce que yow da ngay dëkk tey fële ma dëkk ca Mbaan nga boo soxlaa certificat de nationalité nga foog nga dem ba Ndar bàyyi sa liggéey toog fa ay fan bu doxalee nga dellu si waat passe bi ngay passe rek ëpp na fopp li nga war a fay te digitalisation boobu ñu ngi ciy liggéey lu bare pour mu gaaw xëy na sax nag yéex na te li ko yéexal mooy il faut que boo demandé ci procédure nga fay ñu ngi koy améliorer waat ba fayee ba pare foog greffier yi xool ko magistrat yi xool ko signé ko ñu soog la ko jox ñu ngi ciy jàng pour ko améliorer pour mu gën a gaaw kon li ma bëggoon wax rek mooy ni ministère de la justice bare na trop ay ponk ak ay département yu liggéey beneen bi mooy peut-être direction bi nga xam ne moo yore xale yi dégg nga bi nga xam ne bii nii xale yi nga xam ne ñu nekk enfant xale yi am problème ak loi wala xale yoo xam ne dañu nekk situation yoo xam ne dañu leen mettital dañu nangu leen teg leen ci loxo yoon ñu ci liggéey tam liggéey bu am solo ubbi ci ay maison de ay kër yu bare yu ñu yore xale yi di leen accompagner di leen former am na ñu bare nga dem naa benn cérémonie yàggul trop boo xam ne ñu ci bare fa la ñuy màggee ba jàng ba nekk ay di am seen ay liggéey beneen bi xëy na mooy rek maison de justice yi mooy tribunaux yi barki démb xaw ma y a une semaine demoon naa Pikine Guédiawaye muy encore bu ñuy wax affaire crime financier ministère de la justice am na lu mu ci dund parce que amoon nañu programme bu tudd Promise boo xam ne bi dafa waroon tabax ay maison de justice ak ay lieux de détention ñu joxe ci 75 milliards te li ñu liggéey 11% la presque nga xam ne kon naas xaaj boo gisee sax yi tabax yi maa ngi dem ba ci Pikine Guédiawaye salle d'audience bi dafa tuuti genn wàllu li sax amul salle d'audience pour population bi ne Pikine Guédiawaye ñu war a jógaat yokk salle d'audience yi war a tabaxaat yeneen tribunaux war a tabaxaat yeneen kii yeneen prison mais loolu yëpp ñu ngi ciy liggéey te defe naa ne li ñu présenté suñu xoolee tey ñu ngi def assemblée nationale bi ñu présenté tey li ñu liggéey ni de diggante bi ñu ñëw léegi y a avancement bu rëy pour wax ni ñun Sénégal tey ñun Sénégal bii ñu am ministre bu ñu fi jox liggéey rek yaa ngi sa xel ak yëpp li ngay def mooy naka lay def ba am résultat kenn xalaatut fi leneen defaru am dara luubal këpp kees amatu fi kon képp ku Sénégal nga bokk ci parti politique wala nga opposant war nga nangu di Sénégal changé na war nga nangu di ñi nga xam ne ñi dañu nekk yoreel jox leen ay responsabilité ñuy liggéey
ñi ngi def seen kamtulaay kattan pour liggéey loobaluñu fi jëluñu fi xaalis dënguñu te loolu ñun yëpp ñoo ko bokk parce que réew mi bu ñu ko yoree di ko defar di yaxanal li ñu dox li di aw yoon c'est pour tout le monde te loolu dafa nekk loo xam ne lii dañ ko war a gën a ful gën a wane ni dëgg moo fi nekk yoon moo fi nekk góorgóorlu joxe résultat ci la ñëpp nekk te moo tax résultat yi ngeen gis ngeen am ko kon encore une fois ñu ngi leen di gërëm di leen sant di wax ni yàlla ñu yàlla yokk di ñu gën di gën wax waxtaan yi ñoom ñëpp di gën di ñëw di rendre compte am na solo lool. Merci beaucoup, Madame la Ministre. Vraiment, elle a éclairé tout ce dont on avait besoin. Je pense que là, il y aura moins de questions.